dem député bii di Massata ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Niang ndax loolu am na wala yow yéeguma ko de. jot nga ko wala jotoo ko. non jotuma dara jotuma dara xam nga en fait bon ils ont dit que j'ai fait appel au meurtre. oui en vrai j'ai parlé français. d'accord qu'il soit arrêté mort ou vif ça ne veut pas dire tuer loolu tubaab la. d'accord maintenant ñoom la xam nga Sénégal dañoo bu coow bëre dëgg rek. c'est ñaari ponkali góor. dem assemblée nationale. loolu ñuy waxal askan wi. ñuy di pes jigéen ak di ko wéq ci biir. ñooñu defe naa si ñoom li ñu war def mooy def le profil bas. parce que ñooñu ils sont déshonorés la patrie. ils sont déshonorés le Sénégal ils sont déshonorés l'Assemblée nationale. et je crois que la peine même bi ñu leen infligé c'est très petit dañ ko waroon a yokk ba mu gën a dëgër ba keneen dootu xalaat def li ñu def. d'accord fan yii yëpp ñu ngi dégg ay projet de liquidation de confréries religieuses à travers yenn déclaration yi mën nañ ko lim bu maître dem nu mu tuddati. Ngagne Demba Touré alors président loolu naka nga ko jàngatee. xaw na tiital nag sénégalais yi. ci bu ñu xamee ne ñun suñu pas-pas. ñu ci bëri très sincèrement man bi ma déggee loolu ci waxu Ngagne Demba Touré damaa dem xooli statut yi passé. li mu wax nekku ci statut yi waxu dëgg. c'est-à-dire dafa tolloo xam nga parti populiste. dañuy maanaam kuñ toogal ku ne rek wax lu la neex. lu ko war a animer kon justement ba mu wax loolu te daf ñu référé. non xëy na xam nga dama la wax ne parti parce que parti suppu kànja la. am na ñoo xam ne pour des raisons ethniques ñoo tax ñu bokk ci ñenn ñi pour des raisons régionalistes ñenn ñi am na ñoo xam ne dañ cee bokk pour des raisons islamistes. et boo xoolee bu ma discours Ngagne Demba bu koy déglu. je crois qu'il est très proche près de l'obédience des frères musulmans. d'Égypte. discours boobu la yor. c'est l'islam politique. est-ce que c'était pas la responsabilité des l'islam politique. oui. et tendu mu ne su ko jaxase ak la République du Sénégal. mu ne su ko jaxase ak la République du Sénégal c'est-à-dire que Sénégal yi ña ñuy gëm bu leen neexee ñu gëm ma. jébbalu ci man. su leen neexee ñu gëm Mohamed. su leen neexee ñu gëmu Fas. bu leen neexee ñu gëmu Garab. bu leen neexee ñu gëmu Say. loolu yoonu benn parti politique yoonu état bi sax nekku ci encore une fois pour man li ma wax sànq rek. moom li ko dal mooy xëy na boppam a tuuti ak gimñam yaatu mu wax lu ëpp waaye li mu wax moom nekkul ci statut. d'accord on n'est pas en République islamique c'est vrai mais est-ce que c'était pas la responsabilité yàlla buñ ko doon. est-ce que c'était pas la responsabilité des leaders de ce parti bi nga xam ne foofu la bokk. ci mu rétablir la vérité parce que dafa citer nag texte. benn parti politique nekkul ci article 5 bi mu wax nekkul ci. waxuñu fa naan dañoo bëgg a jaam ñi bàyyi jaamu seen moroom yi jaam di jaamu yàlla nekku ci amul. baatu bi yàlla nekku ci statut yi kon nag waa Pastef ñoo waroon am pour la ju toll ne ki nar a xëpp suuf ci seen liggéey ñu ne ko monsieur waxoo dëgg mu rectifier ko. waaye nag xam nga Sénégal yi waxante dëgg da leen a jafe de. waaye da ngay bokk ak parti nit. xam nga booy bi nag temps yi mooy seen star. waaw mooy li Jaga Bay daan wax yaa nu saf bu mu la tax a wax loo xamut. dëgg la li mu wax du dëgg. nekku ci programme bu Pastef maintenant nag fondamentalement li am solo mooy Sénégal. dañoo tere parti politique ak nitu politique muy identifié wu ci diine ak région ak ethnie. d'accord alors nataal réew. waaw bien en tout cas xaw ma dina taal mais dama Sénégal moom li may ñaan yàlla nañu yàlla. parce que bu ñu xoolee bañ doon république laïque et démocratique. c'est clair mais actuellement bu ñu xoolee li xew ci réew mi président quand même dafay tiital ñu baree bari. parce que ba suba kenn xamul. waaw xam nga waa joo xam ne daa bokk ci doctrinaire ci doctrinaire parce que fii la bokk. wax ji bi mu koy wax ki nga xam ne mooy seen école parti ma ngi ci wetam. mu wax ju réy noonu. mais Sénégal fii amul comme fi neex d'abord nga jaamu ku la neex. nga jaamu lu la neex. comme fi neex sax li ñuy tere daal mooy tarixa bu yoonam dugg ci politique. diine bu yoonam dugg ci politique. politique aussi yoonam nekku ci ñooñu. est-ce que jaxase bii nii saaga yeeg yooyu tey jii est-ce que. waaw xam nga nag loolu du demuñu ba léegi formation politique yi nekkee fii ci Sénégal amatuñu li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu doctrine boo xamante ne ay insulteurs lañu. man de très sincèrement bu ma sañoon. ñu bind ci la loi sur les partis kuñ fi déggati ngay tari alxuraan wala bible ñu sanctionné la. c'est-à-dire et puis bu nekkoon dëgg bu fekkoon day dëgg ci ñoom du ma def problème mais dañ koy naxe taalibe yi. da nga gis te politiciens yi dem ci sëriñ si di yappi di toog fi suuf di nuyu su jot ak a raam te gëmuñu ci dara dañ koy naxe taalibe yi. malheureusement nag taalibe yi bari yow man nax sama li doon l'exemple de fi ma dëkk muy Touba. Idrissa Seck 2019 daa jékki-jékki ñu ne xàcce na Tivaouane mu ñëw Touba jàng ñaari xasaay gars yi daw bab wuti ko keroog ba élection yi jàllee leen gëj a dikk. c'est vrai Ousmane Sonko fii ne moom la ñu xewal. bu fekkoon ne day dëgg ci ñoom du ma def problème.
waaye damaa jàpp ne nag ku nekk murit ci classe politique du Sénégal Madické Niang moo la gën a nekk. te Touba daanaka ci ñu jël ndaare la bokk. nañu bàyyi c'est-à-dire politiciens nañ bàyyi taalibe yi ñuy naxe l'islam nañ bàyyi taalibe yi ñuy naxe seeni sëriñ te indi ay programme maintenant taalibe yi aussi nañ fer ay nax c'est-à-dire que nit warul nangu kenn di ko nax ci kenn ak ci lenn nit ñi nañu indi programme économique et social ne su ma faloo réew mi fii laa koy jëlee fii laa ko bëgg a yóbbu te bàyyi yàpp ji ay julli ji ajjuma yi ay te pourquoi duñ dem messe ñoom pourquoi duñ dem messe église parce que dañuy jàpp ne catholique yi bëri wuñ waaw ginnaaw dañuy gis sa la ka naafeq mais nañu pourquoi duñ dem messe église parce que dañoo jàpp ne catholique yi bëri wuñu c'est clair ay faasix lañ honorable dañuy nax askan wi président Macky Sall bi muy soog a toog dafa ne opposition bi dinaa leen réduire ba seen plus simple expression ñu gis ni que vraiment réellement def na ko mais defu ko de presque daa moom opposition bi di ko réduire pareegu ma en tout cas am na ci récupéré na ñenn ñi kenn déggatu leen mais ñu gis ni ci opposant yi am na ci ñoo xamante ne vraiment dañu të président Macky Sall te peut-être am na fu ñu yegg foo xam ne moom moo leen fa yeggal ba ñenn ñi jàpp ni sax il se comporte comme un peu cette directeur campagne mën naa citer Ousmane Sonko bi ñuy wax léegi mën a citer Bougane Gueye Dany par rapport à entreprise am yi ñu tëj et cetera wala ku ci mel ni Barthélémy Diaz tey est-ce que nekkul ni ñooñu président Macky Sall mënul décoder ba tey comment se comporter ak ñoom. Bougane nag yow de xaw naa wàññeeku quand même defe naa bi mujjee gis ak waa ñoom Moustapha Ba ak léegi yëf yi xaw naa wàññeeku tuuti ah. voilà Bougane moom problème def na ko régler incha allah rabbi y a pas de problème. maintenant le président waxoon ne damay réduire l'opposition à sa plus expression. warut a wax loolu. parce que dafa bokk ci li ko constitution bu Sénégal sase. mu dëgëral démocratie. or dëgëral démocratie da caa bokk dëgëral opposition. da caa bokk dëgëral société civile da caa bokk dëgëral presse kon la mu waxoon waru ko woon a wax. opposition nag kenn mënu ko réduire à rien du tout parce que nag nit ñi ñooy créer seen bopp opposition mais kenn mënu leen ko créer. opposition président bu nga xam ne vraiment président xaaru leen xam naa. foofu la ñu bëgg a. gën a wax à part ñoom fii ñoom idée muy politicien traditionnel yi fi nekkoon. tey yi fi bees tey moom yi nga xam te ñoo nekk c'est-à-dire dafa éliminer ñenn ñi mu am ñeneen ñi nekk en face. l'essentiel pour man ce qui est important Mohamed mooy réew moo dem fekk fa opposition bu dëgër. te jàpp naa Sénégal am na ko réew moom bokk na ci démocratie. réew moo dem fekk fa presse indépendante xamal ne démocratie am na Sénégal jàpp naa ne am na loolu erreur la pour man wax boobu wax bu jaaduwul la ci président bi. parce que damaa xam ne président bi dañ koo sas mu gën a dëgëral démocratie. koo xam ne dañ laa sas nga dëgëral démocratie. mënoo réduire l'opposition à sa plus petite expression parce que boo ko defee dootoo dëgëral démocratie. mais yemul ci wax ko ndax gis nañu jëf yu bari yoo xamante ne def na ko. non étant dans l'opposition. bokkoon na ci ñi doon xeex transhumance. tey gis nañu bi mu toogee ñu bari daf leen xëtt. mais loolu changé wu dara. c'est-à-dire que xam nga Idrissa Seck bi pour justement wàññi doole opposition bi. Idrissa bi mu nekkee ci élection yi il avait 20%. waaye bi mu fekkee Macky Sall yóbbaaliwul kenn. donc problème bi nekkul loolu. waaye ba tey 20% ya nekkatuñ ca opposition bi. ah kay ña nga fa. ña nga fa peut-être même plus radical. non c'est pas ça xam nga ñun Sénégal dañoo tànn démocratie. adduna bépp dinu ko ñee 1960 ba léegi ñu ngi góorgóorlu dem ba ci lu matul ñaar fukki at Sénégalais yi fal président république folli président république falaat président république folliwaat président république. ñu dem ba assemblée nationale daanaka doole yi tolloo. loolu li ko waral tey jii ñu am presque 33 quotidiens. ñaata télévision ñaata rajo loolu démocratie moo na ko may. démocratie boobu nag maanaam lépp loo xam ne da koy dëgëral président de la République moo ci war a jiitu. parce que nag damay xamal tax moo la Njaay dem ne bu tan gore woon bu ñuy gubali mbaam moo ci ëpp say. Macky Sall kenn wur koo gën a dëgëral démocratie parce que lu mu am démocratie. mais bu li mu télé yi bari tamit yi ñuy tëj bari na nga baal ma benn question rek ci jamono jooju ñu gis ne également yaa ngi waxu démocratie ak télévision ñu ngi tëj ay télévision la preuve bu Walfadjri bi ci mujj. Walfadjri non li signal bi lañ coupé. télé ba la ñu waroon tëj. lu tax lan ndax loolu. Mohamed yéen tam yéen ay journaliste ngeen nag. waaw non c'est-à-dire confrère bu leen ci dugg. xam ngeen ne yow waaw mais non président tamit. écoute bu ma nee président Walfadjri kañ la nga depuis combien waaw mais li tax ñu tëj ko non xaar non xam nga gars yi ko tëjuñu ko ci dara. waaw ka doon def reportage ba ca Mbàkke. waaw la mu doon wax. télé bu ko wax bu ne dañ ko war a tëj. ah oui. bien sûr la mu doon wax dama nga dégluwaat ko. mais da doon wax les faits.
ay nit yi doon sànnante xeer mais ça c'est de l'information tamit. Mohamed démocratie dis ko foyee. et je crois que ku honnête tuuti nag war nga xam ne nag wax dëgg yàlla Walfadjri moom gëj naa taxawaayu mandu ci politique. dafa far dañoo far nga jàpp. d'accord alors sa xalaat la et accordé nañu la ko bu baax a baax en tout cas ñu ngi leen di masawu bu baax suñu confrère yooyu la nekk Walfadjri la maison mère école bi merci. jërëjëf écoutez d'abord maa ngi leen di gërëmaat. c'est que li ñu fi wax amal na njëriñ askan wi. ñu sant ko yàlla bu fekkee juum nañ ci ñu jéggal nu. mais l'essentiel rek mooy wax waa Sénégalais yi. ne benn doomu Sénégal bu mu nangu benn waajur bu mu nangu sa doom dee. ngir Ousmane Sonko ci mbiram ma mbay. benn gone bul nangoo dee ci mbiram ak ma mbay parce que moo ko tuumaal su yoree preuve na ko indi bu ko yoruti preuve bu mu wut ay nit pour ñu bañ ko àtte. jërëjëf. Mohamed merci. merci Khady di gërëm président ci disponibilité am surtout saa ñu ko soxlaa mu ñëw. donc di gërëm également téléspectateurs yi. rendez-vous demain dans 90 minutes. Khady bu ma ko fàttali tamit sax d'accord. Fatima merci. merci beaucoup Khady di remercier bu baax a baax honorable laa koy wax ba tey di remercier également mbokku téléspectateurs yi à lundi incha allah. mu ngoog ñu leen di remercier kon bu baax a baax ci seen show ñu jox leen rendez-vous lundi prochain incha allah mais.